أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين mbokki jullit yi mbokki taalib yi ñuy topp ak fu ñu mën a nekkee ñoo ngi leen di nuyu li wàccillaahi taala di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha suñu borom mu dolli yàggal ko te wéral ko ak mboolem jabootug Serigne Touba ak yëpp waaye dellu ñaanal Serigne Abdoul Khader mi nga xam ne tey moo fi xalif Serigne Darou Hassan moom it suñu borom mu dolli yàggal ko te wéral ko ak mboolem njabootug Serigne Darou Hassan bi mbokk yi bu leen gisee suñu teewaay bu am solo bii tey ci Touba Sorong ñu jóge Touba ñëw fekk fii Serigne Abdoul Khader mi nga xam ne suñu borom dogal na moom moo fi nekkal Serigne Darou Hassan ñu dellu di ko ñaanal suñu borom mu dolli yàggal ko te wéral ko ak mboolem njaboot muy délégation bu am solo dañu tànne ko ci comité bi nga xam ne mooy jamaahatu ahibba Cheikh Hassan waaye ñu am jubluwaay bi rek mooy taxawal ak dolli ak yaakaar Pastef bi nga xam ne moom lañu am ci seen liggéeyal seen Serigne di Serigne Darou Hassan radiyallahu anhu su ko defee kon jotaay bi saw bi rek mooy mbir mu am solo mi nga xam ne ñun ñëpp wala njaboot gi yëpp maase doon na bëgg ko muy leen ci wàllu base moderne yi nga xam ne moo xew si jamono te njabootu Serigne Darou Hassan yëpp yi teewoo ko ci biir loolu comité bi sëñ Macoumba Ndiaye mooy ki jiite délégation bi ànd ko ak Serigne Abdourahmane Dieng ci coordination bi Serigne Khadim Ndiaye imam Serigne Moustapha Dieng Serigne Modou Bara Serigne Mbacke Mbaye Sagar ak Cheikh Touba Ndiaye ak sëñ Ndiam Ndiaye mi nga xam ne suñu doon moom lañu àndal tey ñu fii ci Touba Sorong fekk fi Serigne Abdoul Khader mi nga xam ne moo fi nekk Serigne Darou Hassan waaye waxtaan ci ak moom ba Serigne bi yëkkati ci kàddu joxe ci ndigalam waaye jiital ci aw ñaqam moom Serigne Abdoul Khader mu wax ne dana tàmbalee lu toll ci 1 million te yitte ji moom yëpp mooy fexe ba yitte ji njaboot Serigne Darou Hassan gam muy base bi nga xam ne mooy base moderne te njaboot gi maase bëggandoo ko Serigne bi wax ne mooy yitteem kon ñu ànd teewlu kàddu Serigne Abdoul Khader insha allahu taala ku yàggal sëñ Darou te mu dëgg ci moom lii gone yu gaay yi bëgg taalibe yi sëñ Darou yi bëgg ak suñu taalibe yi sëñ Darou yi bëgg muy base bi ñu bëgg na ci ñëpp maa ci jàpp ku yàggal sëñ Darou sëñ Darou rek naka jàpp ak noo ci jàppe lu waay mën daal na ko jëf bu gën yéem dara bu gën xeeb leen bu kenn naw dara bu gën xeeb leen lu waay mën na ko ngir sëñ Darou ni ñu ko bëggee ñu amee ko ni ci kat sëñ Darou faj suñu aaju ñun ñëpp man nag danaa tàmbalee nangam li ma ci def la ma ne gars yi bu ñu ci eggee bay màgg sëñ Darou bi ñëw fu ñu danaa ci tàmbalee million danaa ko ci dugal yéen ci yëpp lu waay man noo ko ci def la sëñ Darou jaral nga def ko ci amul sas nag amul leen man sosuma kenn forcément kenn it ci leen it nag niw ma kenn it joxe naa niwul kenn yemal bar sàng sosuma kenn it nag li daal ci dërëm ba ci tànk xeebu ma dara lu waaye man rek noo ko def sëñ Darou jar la ko noo ko def sëñ Darou jar la ko maanaam lii ma def lii ma wax mooy li saa war a wax li ma war a wax naa li ma war a wax tey wax naa li ma war a wax ëllëg te duma ci dellu ginnaaw mukk lépp luy sëñ Darou rek lu jëm sëñ Darou rek maa ngi ci biir bu ndee ba coono nekk gis dece barke sëñ Darou Hassan coono man ni maa ko yenu maa jiitu ci loola la ma waxoon ci mbel mi laa wax ne bu ndee ba teen bi rek si maa ngi jëkk teen tey laa gën a wax jëbal sëñ Darou du ma ci tay tey du ma ci tay su ma tay ginnaaw ëllëg rahmaani rahim bokki jullit yi bokki taalib yi ñuy topp ak fu ñu mën a nekkee ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha suñu borom mu dolli yàggal ko te wéral ko ak mboolem njabootu Serigne Touba yëpp waaye di ñaanal Serigne Abdoul Khader mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Darou Hassan moom it suñu borom dolli yàggal ko te wéral ko ak mboolem njabootu Serigne Darou Hassan yëpp bokki tedd yi nga xam ne ñoo ñu topp ak fu ñu mën a nekkee suñu gisee suñu image bu am solo bi nga xam ne tey ñoo ngi fii ci Touba Sorong fekk ci fii ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Darou Hassan muy Serigne Abdoul Khader ci liggéey bu am solo bi nga xam ne njabootu Serigne Darou Hassan gi dañ koy liggéeyal Serigne Darou Hassan ci waxtu nekk waaye bu ñu gisee jëwri ñu tedd yi nga xam ne tey ñoom la ñu àndal ñu xam ne kon ñi ngi ci beneen liggéey boo xam ne comme ni ko Serigne bi waxee sànq ci njëlbeenu bi fi Serigne Darou Hassan jógee ak tey te njaboot gi sofoon loola ba léegi ñu nekk ci comme ni mu ko waxee ñu gisoon ne lu mel ne kërug Serigne Darou Hassan gi jaar na fi daal Serigne Darou Hassan ji tamit jaar na fi jumaa yi Daaru Njaay Njàmbur jaar na fi waaye ñu dëgmal bis bu am solo muy màgg Serigne Darou Hassan gi waaye ci biir màggal googu tamit ñu laafaale ci liggéey boo xam ne dafay lamboo ak màggal gi muy base bi nga xam ne moom la ñu soxlaal Serigne Darou Hassan te bokki taalib yëpp seen xel dajandoo ko ñu war ko amandoo tey ñu xëy ñëw fii ci xalifa bi Serigne Abdoul Khader mu soññee ci waaye joxe ci ndigal soñ ci bokki taalib yi xam naa kon dañuy bàyyi kàddu gi ak Serigne Khadim imam insha allahu taala su ko defee mu def ci ay soññee waaye fàttali ci li ci nga xam ne moom la kilifa gi wax ñu dox jëm ci insha allahu taala ñu ngi fii ci Touba Sorong fekk ci fi Serigne Abdoul Khader xalifa bi Serigne Darou Hassan ñëwoon doon ko ziyaare indil ko ziyaare njabootu Serigne Darou Hassan gépp rawatina jamaatu ahibba Cheikh Hassan fédération bi nga xam ne moo lëkkale mboolem njaboot gi nekk ci biir réew mi ak bitim réew indil ko ab ziyaare waaye indil ko ab projet li ñuy wax projet te ku xam daayira xam ne yàgg naa taxawal ay projet comme ni ko sëñ Modou Bara waxee
kër Sëñ Daaru Asan yàgg am ay projet yoo xam ne duñ ci xam xàjj ak seen ndax kër Sëñ Daaru Asan seen lépp day benn buñ tuddee xale bu Sëñ Daaru Asan rek tudd jamaatu ay Baay Cheikh Asan ñëpp nga ca biir kaala gi benn la mbubb mi benn la wàññi sax benn la doxin wi benn la lépp génn kàddu la kër Sëñ Daaru Asan noonu lay doxe yàgg na fi loolu nag bi fi Sëñ Daaru Asan jógee ak léegi ma téeméer at ba dugg ci téeméer at ak benn mujjee toog ci doom yi muy Sëñ Abdou Razak tàmbali woon projet yooyu boobu ba tey nag ci leen nekk projet yooyu comme ni ko Sëñ Mourou Baar waxee la ci njëkkoon mooy Touba Ndiaye kërug Sëñ Daaru Asan kërug Sëñ Daaru Asan fii ci dëkk bi ci Touba daaree Sëñ Daaru Asan jumaay Sëñ Daaru Asan yooyu yëpp taxaw na macha allah njaboot gi ñëpp ànd ko ci biir réew ak bitim réew fi mu toll nii nag ñu dëgmal ak projet bu am solo muy baas boo xam da nga koy jaayanteel Sëñ Daaru Asan baas boobu nag jamaatu ay Baay Cheikh Asan gis ne war nañu wutal baas boo xam ne kër Sëñ Daaru Asan gi ñëpp ñoo koy bokk ñëpp ñoo koy maasee na wutal Sëñ Daaru Asan loolu nag moo tax ñu ñëw Sëñ Abdou Khadir doon ko yégal sëñ bi nag gis nañ ne mooy porte bi lépp lu ñu ubbee ci moom la ñu ubbee moom it joxe na ay kàddu yu am solo soññee na wax na ne lépp lu ñu liggéey Sëñ Daaru Asan moom moo cee jiitu wax na ne kër Sëñ Daaru Asan bu leen soxla woon ci ab teen moom mooy jiitu ca teen ba kuñ fekk ko fa loolu wax la joo xam ne ba mu toogee ba tey bi bu set mu koy répété suñu nopp kon li muy wax lu mu gëm la li muy wax li muy dund la li muy wax lu mu yéene la njabootu Sëñ Daaru Asan fu mu mën a dem jàmbay njëkk jàmbay mujj loolu yàgg na ko dëkk suñu noppi base bii ñu tàmbali bi ñu ko waxee li mu wax mooy moom mi ngi ci biir mooy tàmbali na $1 million ci biir liggéey bii nga xam ne moom la liggéey Sëñ Daaru Asan wax na nag képp koo xam ne sët Sëñ Daaru nga war a sëtaat wala ngay ab taalibe wala ngay ab soppeem na nga ko fekk si ci base bi nga xam ne lu waaye am kon Sëñ Abdu nee na xeebul dara ñu wax ne li tàmbalee $2 junni ba ñeen fukki junni ñu ngi lay tàllal loxo képp ku mën juróomi junni ñu ngi lay tàllal loxo ku mën fukki junni ñu ngi lay tàllal loxo ku mën ñaar fukki junni ñu ngi lay tàllal loxo ku mën fanweeri ñu ngi lay tàllal loxo ku mën ñeen fukki junni ñu ngi lay tàllal loxo balu ko ëpp kon liggéey bàyyi na Sëñ Abdou Khadir tàmbale na $1 million wax na ne joxe na ko te bëgg na doom yi ak sët yi ak sëtaat yi ak taalibe yi ak soppe yi ak xarit yi am da jàmb yi dëkkandoo yi na ko ñëpp fekk si ci liggéey bii mu liggéey Sëñ Daaru Asan nan ko fekk si woon ca jumaay Daaru Njaay Njaamoor ji ba yàlla defal ko ci ndam ñu fekk see ko ci daara ja ba yàlla defal ko ci ndam nee na ko ñëpp fekk si waat ci baas bi ba ñëpp am ci ndam kon ñu ngi tàllal loxo mboolem taalibe Sëñ Daaru Asan fu waay mën a nekk nga fekk suñ ci jaayante bi nga xam ne moom lañu jaay Sëñ Daaru Asan tàmbali nañ ko nag bëgg na nag bala ñu àgg ci mois de mars ci màggal Sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma màggal Daaru Xudoos gi baas bi yemb loolu nag yéen taalibe lañ ci tàllal loxo mën naa nekk gu ne day fekk ñun ñëpp ñu jekk kon Sëñ Abdou Khadir jekk na xare bi Sëñ Abdou Khadir dugg na ci biir xare bi na ko ci ñëpp fekk si ngir mën a tàmbali liggéey boobu kon na ko ñëpp bàyyi xel xam nañ ne nag xare bii $20 millions ak juróom lan soxla woo ndax $20 millions juróom bu ñu ko amee am leen bëgg ci baas soxla nañ juróom fukki mètre ci guddaay yaatuwaay fukki mètre ak juróom loolu nag kër Sëñ Daaru Asan xajuñu ci Sëñ Abdou Khadir dugg na ci ak doole na ko ci ñëpp fekk si sëriñ taalibe xarit am di jàmb dëkkoon na ñëpp ñëw wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu